toog naa ak sëriñ bu ne toog naa ak sëriñ bu nekk ci tarixa bu ne waaye moom bi ma toogee moom ba mu waxtaan ak man yoon wa ma teg ak lam ma sant ma koy joxe ci àdduna amul kenn ku ma mus a teg ci yoon woowu ak awuma kenn ku ma mus a wax wax lu mel noonu moo tax ma dogg ci bés boobu daal di jébbalu ci moom di jébbalu gi nag tamit soo nekkee ci jébbalu ci ab tarixa wala nga jébbalu ci ab sëriñ ci la ngay liggéey ca nga ko mën a jàppale maanaam ci wàllum communication bi nga xam ne moom ci la ne yore kàddu yoonu murit yëpp lépp loo xam ne mën naa ko cee jàppale dama ko cay def du ma xaar ñu sant lépp loo xam ne mën naa cee jàpp ci yoonu murit bi mu gën a maanaam mu gën a yaatu ndongo yi gën a bari information bi gën a sori man dinaa ko def looloo tax soo seetloo sax ci liggéey bi may liggéey am na lu ma daan liggéey ci rajo loo xam ne dama koo bàyyi ndaxte taalibu murit laa taalibu Cheikh Bass Abdou Khadre laa daa am noo war a doxe ci réew mi daa am noo war a waxe moo tax soo xoolee yow mi xam moom bu baax a baax sama communication ak sama ligne bi nga xam ne moom laa daan jaar avant may jébbalu ak bi ma jébbalu ak léegi soo ko seetloo du benn loolu lépp bëgguma ñu naan taalibu Cheikh Bass Abdou Khadre bi moo wax lii wala moo def lii moo tax lépp lu may wax damay sóor kër gi lépp lu may wax damay sóor yoon wi lépp lu may def damay sóor kër gi ak yoon wi loolu daal laa xam ni moom mën naa la wax li nga xam ne moom moo day ci laa ne jamono. waaw qualité yi sëñ bi nag wax nga ne yaa ngi ko doon recherche ba gis yan qualité principale. qualité gi mooy dal ga. dal gi daal am na solo ak dimension bi maanaam di jëllale ak di jéggale jàng naa ko ca moom parce que man li may liggéey bi su ma ne nit tooñ ma te sama liggéey laay def mais di jéggale ak di jëllale ak teg la ci yoon yi nga xam ne mooy moom la fi ay waajuram bàyyi yoon wi nga xam parce que toujours wax ko ci télé fii kenn ko mën